abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. Café Touba Ndanane di café gu raxul dara set sell te wóor mooy ànd ak yéen seen arminaatu bis bi 77 120 69 95 70 781 11 71. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba benn pan ci muharram muy weeru tam xarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn pan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. bisub àllarba bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo, li ñu ci teetar ak wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi: yow sunu borom yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyikoo fi yow, yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. aaya bis bi sunu borom wax na ci alquran ne: sunu borom yow yaay dajale nit ñi ci bis boo xam ne sikk nekkul ci ak ñëwam, yàlla du wuute digga ba. suratu ali imran aaya juróom-ñeent. rabbana innaka jaami'u nnaasi li yawmin laa rayba fiihi inna allaha laa yuxlifu l-mii'aad. sadaqallaahu l-aziim. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngën ji woor ginnaaw woor weeru koor mooy woor weeru yàlla wii di tam xarit. ngën ji julli ginnaaw jullik farata mooy jullik guddi. xadis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: afdalu siyaami ba'da ramadan shahrullahi almuharram wa afdalu salaati ba'da alfarida salaatu layl. rawaahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h35, benn waxtu tegal fanweeri simili ak juróom. takkusaan 16h35, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. timis 19h37, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. gee 20h48, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h41, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn, di so 19h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin. Café Touba Ndanane di café gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti café: café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorom polle, ak café gu ànd ak poobar, ak café gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café Ndanane di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.